dilen wax kan moy MC parce que man MC Niass ba muy Baye Mbaye Niass man xamna ko bu baax man Adji Ndao te mom MC di dama deg ño foyando ño magandor ba legi tay ci suba la mujjé deggante ak mom ci vocal muy sama serigne nak makoy bakoy titoro dawma ci sala yaay ndeer diko titolo ndax man luma am maulana cheikh ibrahima niass lay titolo kuma xam xamne talibé bayina neena len won sama live bobu ñi dingal ne lutax mc niass bi aji sa aji ke genn mu ñew di diko défendre mané len dédé mc niass défendre aji sa dafa melni tay aji ndaw am problème wat ci barké maulana cheikh ibrahima niass nit ñi genn ne ko ki du talibé bay mune len dedet ki talibé bayina xëñna mc niass ni ma xamé man mu woor ma nit midi ni ma xamé xamé wuko aji sa ndax mc niass tok nañ mc niass nagandor nañ mc niass fi suñu kër tay dagu comme il le faut sama kër dakar day daan ñew comme il le faut man damay dem kërëm mc dañuy déggante à n'importe quel moment sama sëriñ té du né ci ay affaire politique lañuy wax peut-être récemment dañ commencé wax sa affaire politique moy de 2019 mu nek APR man ma nek Pastef xam nga manan ko serigne bi du fi ñewal ci ñun mu ñew tek ay argument ya ma tek ay argument ben yoon mané ko serigne bi téel sa serigne ma téel sama talibé ba élection yi jeex ñu recommencé wa mané ko nañ ki na serigne ak talibé dem congé xam nga donc man ni ma MC Niass xamé wuko Adji Sarr té bi Adji Sarr génné wa ci barké bay amno droit de len ki kat talibé bay la atta mu def lu bon wala mu wax lu bon wala mu def lu rafet wala mu wax lu rafet mais talibé bay mënuñ ko dindi né Adji Sarr julit la mënuñ ko dindi ndax nampal nañ ko ci julit dénga légui nak julit bi def lu bon koku deuxième la fofu la MC Niass waxé won té ma lañuy wax lu lo xamné man tok nak MC deugante nak MC mu tégal ma lepp té xolal gennu ma wax dara parce que duné lo xo am xam rek do ko ci place publique bi man instant bobu yeguma né warna genn lima amone importance moy lamay waron wax ak MC né ko MC dañ ko tek ci loxo yu lèr mané ko MC dañ ko tek ci loxo yu lèr bu MC démé ba méré Adji Sarr amna lutax parce que yow bo xamé ni ki talibé bay la mu nek ci lo xamné nekut yalla djubul mu ngi tassum rew am nga droit djel ko diko encadrer ko diko waxal diko dello ci yalla ñun lool lañu maulana cheikh ibrahima niass jangal dina dello ci yalla légui nak bu koku degeure bop tok fam tok wala am nga ko fa téy am nga droit yuxu ko ci bedd bi mais MC Niass ku xam maulana cheikh ibrahima niass han waxuma sénégal de nañ dindi sénégal nañ dindi tchad nañ dindi soudan nañ dindi égypte nañ dindi fep maroc fep dindi pays yep nga jël nigeria kessé nigeria ñaata yoon la def sénégal gi population nigeria ñaata yoon la sénégal nous on est 18 millions nigeria mu ngi 100 et quelques millions Il y a 80 millions de talibés baye. 80 millions de talibés baye au Nigeria. Sans compter Sénégal, sans compter Mauritanie, sans compter Gambie, sans compter yeneen pays. Waaw, ma lay wax Françoise Hélène Gay. Ku day ni doomu Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Nga xamné benn pays rek. Xamné mon na Sénégal ay milliers de fois. Hein? Koku tay bu soxla won dara. Rek ne dama ko soxla waxuma la babul fay abou faydou bi moy association mbem de man fi lañuy romb association fi lañuy romb sun talib yi denga jëm medina di dox fi ba medina buñuy bu gamu gi kiyé ñoy yoré sécurité gamu gi ñoy nettoyer ma sha Allah yalla leen yalla unité rek baye ñes fay deg lepp ci yoon te yalla jëm MC Niass bi la xam nga demb ma ngi deg mu nan xana sama waxon 1000 francs sax ni jox mu demb man ko dedet sama seri ne li nga bëgg sa talibé aji ndaw rek def ko au nom de nak abul babul faydou bobu au nom de babul faydou bobu
yalla sama té lool sa mom jaru sa makay wax tax man ak mom xamantene koku Françoise Hélène koku dafa nek soldaru Baye koku man xam lu tax des fois man nan Baye Mbaye né des fois dama koy toj sa né ko seigne bi ma sa dama ko oyé seigne bi sincèrement Baye Mbaye yo des fois di nga lak ni parce que wacce bopam ba ngay drayante mom yo xamné da ngay fatiné sa ki doomu Maulana Cheikh Ramé Niass la da ngay fatiné ki day tok awsayé américain di martanki la len wax day taxaw non c'est extraordinaire nga fatiné koku mo tok sa wet man fi néna len suñu kër am suba ba nga won jot bama juddou ba tay di aji ndaw di xamalé ko mëno tok suba ba ngone jot ndax wala doomu Baye wala seutu Maulana Cheikh Ramé Niass duggu ci kër gi amul doomam wala seutam duggu suñu kër gi kon man famay wax xamna fa Elsi Niass bu soxla won adina ak li ci biram ben rek ci talibé yi ben rek defal ko mais ma wax len né Elsi Niass demul lolu man ak mom ñoo doon foyo ndor ak samay morom ñu fandaw sédé nañ ma gëmut lolu liggéey Elsi Niass mi demone États-Unis man ko sama sëri loy def fofu mu ne damay modou ni ñepp Elsi Niass mu ngi fi c'est un qui da ngay dem il a am société di liggéey di def des transactions mais ban sëri moko fi def finalement ñu am sëri yo xamné dañuy wone né xolal affaire bi du tok ñu di la jox addiya affaire bi dang koy ñëfënte ci biti mais lolu ñun sénégalais war nañu dem ba tok nak sant yalla né vraiment légui amatul ay sëriñ yo xamné dañuy tok klim bi di lañuy upp ñu nekk fa nan la li di non mais sëriñ bo xamné limu association bi mu tabax bi mu créer ya des man waxna mako ya des entrepreneurs il y a des maçons n'importe quel ouvrier ci biir ñu lay jangal métier ba paré di am sen ki ngay ñew di len tabaxal ñu lay tabaxal hein ci domaine bo laal association bi amna fa ñu ñu yor seni tool mais Françoise Hélène boy wax ci nit man je demande toujours ngeen dem renseigner wu mais nak tu as bien fait xam nga lutax parce que li da fay lañu bañono génné ci yow génn té kuko génné wu aji daw génné ko lu leer la len wax ndax yañu ok nak ñu xuri la Françoise da nga bëgg xam li ne ci audio yi bientôt li ko xam ma won la ne MC Niass du mom ak yow ñoy tontu wante kuko xeb na la fenn na Macky Sall donc du mom ak yow c'est duma ko défendre parce que sama sëriñ la dé non dama koy défendre dama koy waxal li défendre mako damay wax li nek ci mom li nga xamné ñoko dundu bañ kat la ba ñu nekké ñun ñepp doon xalé ñun ñepp doon bali amul kenn ñun ñepp doon bali ñun ñeppay doon dem ay plage mu nek ñu nek ay morom 74 nek ay morom c'est normal mu dox ndaw togu fofu té bo jang joté dafa dem Mauritanie dem Égypte jangi nebatu baye gi yeb non la ba ci ñom té am ñom ba bawul ñom ñep ama di ko xalat ci nebatu baye dañu genn jangi ba ci sëb yi jangi bo jangé ba paré nak utiliser li nga jang lool rek la def dé comme personne normal mais pa nga tok di ñu sëriñ ay sëriñ ñun baye amul loolu kër baye amul loolu amul ñew sëg sëriñ non xolal pa MC rek ba ci ñeneen ñi la wax tous ses frères da ngay ñew tu reste da ngay waxtaan kafa ñom rew ak ñom waxtaan ci yalla ñu gindi la mais sëriñ bu diisé du la jëri sëriñ bu diisé du la jëri donc loolu lañu bayyi won té li ma koy wax toujours mëna ko Baye Mbaye mu né ah mané ko talibé bayyi dafa nekk ko am coloré boy wut coloré demal ci talibé bayyi c'est pas parce que talibé bayyi là parce que bala bayyi xamné sa jëm ji nga mënona dem jël sa chemin tranquillement tu es libre dara tënkatu la nga mënona dem mais nga wëññeku né non damay fecc damay dello coloré gañ ma jox
kon dere gogu lay bello ñew di ziyara di def c'est parce que da nga reconnaître reconnaissance mo fa ne motax nga wogneeku mais Françoise Hélène bo xamul nit da ngay dem ci ay mbokam nga laaj da ngay dem ci ay mbokam mais nit nak bu jogué pour yak ñi wax nga tok nga ne da ngay expliquerante koku man koku sax xamumako ndax man nak kuma xamul politique jaralumako mom baye baye jaralumako keneen ak keneen jaralumako sama taxma man kenn nak yalla rek ak sama jëf rek moma fay fay kenn duma fenlo kenn duma wax luma lo xamne warumako wax te lepp lo xamne joom nako rek dina taxaw publiquement ballu ak ndax suma ko ballu rek dana ko fayento fele te fele day metti je préfère ici donc Françoise Hélène même so des chrétiens di bëgg wax la lolu ko tok di wax du nit Françoise Hélène xamone gëna li dina la dal te billahi dina la dal te xola ne la dal ba nga tok matu comme jigen numuy mato ndax lama dégg yow bu ñëwé sa nom di nga tok mat nat matu tok reccu ce sera trop tard ce sera trop tard parce que sa défin mo ñaaw Françoise man xasuma la defuma la mais jigen ak jigen sa défin mo ñaaw Françoise ñaata doomu adama lañ violé vraiment tayo jogolo ñooñu jogolo ñooñu Françoise mais fi nga gis ne lekko kay la nga dem di fa lek te Françoise nga mënon tok États-Unis bobu wala Italie ba nga nekkon liggey fa ñak fa mu doon ñakku barké mais Françoise xolal li lay jox feñu ci yow budé yéré bu ngand nonu ak sen musor yoyu maké yow budé lool moy wone nek ci stabilité nek ci wo wala ak keur moy wone fek ma kon xam ni ñepp stable nek ñepp ngi dëkk ci keur ñepp mëna sol li ngay sol mais lu ko fi jar billet keur déggal comment dire xaliss billet rek la Françoise ya koy xoti mais dula xoti mais waro won jël doomu jambo mu nek ci xaf xaf Françoise demal nga déglu sama live yeneen yi buron da nga don deglu live da nga don deglu sama live yenen luma len jindul jindul na len balenel met elage dou mel mel ngey beuri bu ci doore ñet yoon la ci door rombu ko rombul ñet yoon yoyu parce que lam don gem lo xale bi man mala ci genné man li xam ngeen met elage dou rek ay fen rek lay def demb demb la gis ñene ma ki xale bi fi lay foyé neuvum maneko yow suma la rusul won ngay xalé barki yalla fi lay japp di la door ba elal diouf ñew porter ma plainte ndax jowe être face à face ak men elal diouf neuvum fi lay foyer chaque jour ndax fi la tak jabar ku ñum soufi soufi saw fami bu baax man xam nuñu duggé ci men elal diouf su vouria fami bo xamne duñu ubbi seen gemiñ wax par cœur mu saf sey saw baby ku leen xam xam leen ci manu te yaru maneko soufi yow dañ la yaq vourien bi moro bima gisse neuvam muy mané tay aduna mom ina djouf gem lo ko xalé ba xamné day ki day doul da fay fen munu ci dara la miñam rek la yoré bëgg jigeen rek la def je suis désolé nek sofiso ma sœur qui est ma grande sœur ya don andak sama grande sœur je suis désolé mais nak sa dëkkër mo nek place publique mom moy wax man damay waxat mom elage diouf je suis désolé di wax ci mom parce que récemment bima defé won vidéo ci mom amna ñuma wo né ma russel ñu ndax man petite sœuru ak safra petit frère de jabaru met elage diouf ñoo bokkon classe ku mënon jang nak ku mënon jang ma sha Allah ki ñu tudati biro kele ci mo bokkon classe mais la bokkalon yusuf samba ndaw la bokkalon classe pour vous dire ben koñ bi la ñu woma xam nga mané ok nañ bayyi non mais nak sofi je suis désolé que ñu oma ñak ma wo parce que sa jikeur mo top ay fen di ci wax ci ay fen te mu leer ko limi wax ay fen la ndax mom bo len gisé amatul ben argument ci aji sa c'est parce que xalé bi da nako xamné ki moy lolu joxoko ko ñetti yoon yoyu elle la regrette ki koy teudé moy mamour diallo dañ leen déglu suma vidéo bobu ñi ñep muy ñi di waxa ñi ñep lay bari wax yeb kenn waxul ma genn fi lima lay wax ça parle de peut-être 2 à 3 semaines bu ngeen duggé ci OS bi dem xol
ñi ngi fofu def na ci ñaari vidéo premier vidéo bi sa dama don do wax ve benen man ton affaire yoy mais deuxième vidéo dama aw sen tour ñom ñep bobu ñi ñep waxaguñ parce que bobu fekk na ma deej sama nopp may ma ndax lu may wax daf may leer ngeen jël doomu jambo diko utiliser Françoise pour vos propres fins xamulen ne ki dafa ñak nday c'est vrai elle a tort comme lima wax serigne bi te bu ngeen deglo sama vidéo ma ngi nane serigne bi ma netali na lima wax serigne bi maneko serigne bi pourquoi pas ngeen jappale ko don ndayam don bayam jappale ko munema aji man beug na ko jappale mais aji sa ba muna fen serigne bi lik aji sa def nakadiko maneko bul mer parce que fimné ginnaw yalla yonent bi xolal ñiko wër ñep man ko koy wax ci vidéo bi mané ko vidéo bi man Adji Sarr lér na ma yow di ng ko déglu té talibé bay nga may talibé bay ñi la wër ñi ñep ñom ñep la wax dañuy ud luñ lek ci yow ñu lay utiliser pour avoir un nom ñu lay utiliser pour avoir de l'argent bubu li la doon wax té sëriñ bi jëm nako man sama nopp ak nopp ak gémiñu sëriñ bi noppam sama gémiñ ñi ci waxtaan bobu ñi yépp kenn yego gul ci kaw fi ne sëriñ bi amul kenn ku mu waxagum ne la yorna ay vocal yorna ay liyeg liyeg li tek waxu ci kenn film ak dara waxu ko ci ñu tok waxtaan ci parce que sama way la mu wax ma na wax ju rafet ne ma aji man duma top ku nekk ci lo xamne neex yalla monoko voilà li ko ko nekkut yalla jekku nga revenirel ko boudé talibé baye la war na la mëna nangul manako té dossier bobu nga yor man j'ai pas honte de le dire manako dossier bobu nga jox mako ñu joxo ci loxo yi mu wara dem ci loxo yi nga xamné bu fa démé ça peut servir mo gën ñu balancer ko ci réseaux sociaux yi nit ñi di wax di ci dégat lénen ak lénen mais mu dem ci les mains des avocats après ça lañ doora wax né mais avocat yi mënuñ ko utiliser man après ci lañ ma doora wax né man avocat yi mënuñ ko utiliser à la comment dirais-je au tribunal et tout ça mané ah bon ci la nako donc señ bi defal li la war li nga li la war mune ma dina def ki dina o presse bi wax ak ñom li avant muy wo presse bi mune ma dina o presse bi wax ak ñom avertir len nak avant makoy balancer té mom limu bëggon sax moy na leen avertir ba paré buñu défé buñu déful dara buñu réagir mu balancer ko mëne ko dédé yo avertir leen bo leen avertiré ñom dinañ réagir lo yëp ñu ko ci waxtaan depuis plus de 1 mois ay de presque 2 mois ñi waxtaan ci lool té ñaata yon la live durant ces 2 mois tout récemment avant may jogé Suisse di ñoo la dora live ñaari live moy bi Adji Sarr genné def sortie ak RFI ak affaire yoyu ma wax ak mom té xamone na né dina balance kenn vidéo bi moy paré damay capturer vidéo bi balance ko mom mu dégg ko man lolu léroot na ma